ndarogale ba duqel ba matel o ret bo duqin fiya sabab taɓa ba duqel a layu ba matel o duqin fiya sabab nee na it nga fexe bi la yàlla sedd nga doyloo ko gërëm loola daf lay noppal léeg-léeg go séeréer a lay no ga kii na jeg mosu te ko ni njeg anga suk neke mais njeg anga sukit nan neke na leyel nda suk ne jega ngaan xa yaal ma jeg kata a ndok nje anga ndoke o yaalum kay danga suma amoon bu mel nii waaye néeg bi boo ko amee li borom di amee dootul am dara danga naan suma amoon néeg bu mel nii mais yàlla bu la joxee nga gërëm lam la jox rek jàpp ci doyloo ko rek da ngay noppal seeram da ngay noppal sa bopp da ngay noppal say bokk may xanaa léeg-léeg may day doox rek toy koy refee men nu ga oon a jeg rek a bugal lakas ndaw damo ngeeroga cooɗo ba ha wala Mamadou Gueye refee ne keroga citna o day ɗo kaga rek damtaga e ndaroga coɗom bo paro ñapal lakas ka xupna ken tige mayanga doy waar a goye aca waay ndetoto ngar rek barakallahu su ko defee bacca tegu mooy ahsin ila nnaasi ila jaarik takun ahsin ila nnaas ahsin ila jaarika waaw takun mu'minan rafetal jëme ci sa dëkkandoo su ko defee ñu konte wàlle la ci jullit ñi loolu moo am solo warda bi ma qasama allahu lak ahsin ila jaarika bacca tegu waxat ne wala tuksiri daxika fa inna kasata daxika tumitul qalba bari xaqataay moo tax jullit kee bi muy wax nama ko roxala ye calum foppi muujaxo a jeg a magin jamma neewa ndox très bien at tabassum wa dex fi dexki muuñ dafa baax waaye xaqataay jullit moomu ko ñu ne ko lu tax mu ne dafay ree xolu jullit benn góor moo ko daan wax Ismaïla doon ne boo nee diw dafa reelu góor mu ne góor la wala jigéen ñu ne la góor mu ne kooku dafa ñàkk fayda góor du reelu o kooro jallat a jallat mosinu nan ah su ko defee nag ñuy ñaan yal nañ ko fekkee déwén fekkee ko itam at yu bari alaaji Abdou alaaji Buuba alaaji Tokko Birama alaaji Mbam mam yoage elewa ñina jidare ɗum amiña min jida ko cinda jidare yàlla leen boole ngeen nekk ci keppaar bi dund di rafetal yal na yàlla rafetal ngeen ànd ak seen ustaas yi ngeen am damay wax ne yàlla bu kenn xeeb nit ndax arab yi la ñu wax ne al ixtiqaar yufsidul xiwaar koo xeeb dootoo naw xalaatam te ko bokkalul xalaat doo ngeen bëgg lu ngeen jublu ñu ne aljamaatu rahma sëñ Babacar ne bu fekkee ñoo bokku njëm waaye ñii xëcc jëm fale ñii xëcc jëm fale mbooloo ma la muy jëriñ kon rahma nekku fa yal na mbooloo mi jëm benn béréb te itam seen xalaat yal na continuer bi jaay nabil Moustapha ñun fi ñu jaar nii rek la ñu mën a def yàlla dimbale ñu ndegam yëf yi nag tool bi du fay ku ca góorgóorlu man caa góob dara te li xew ci jamono tabaarakallahu doy na waar doy na kéemaan léeg-léeg ret na saate fa yo'ono wiine ndaap booya xalaata ndax roog fa innama fi ka ino feet waaye soo ko waxee ni mu ne teeni mbodu mais acca boog kon teen nu mbodu mbiyo waaye léeg-léeg gofin tigto bo faafan o wotwange yaqoo xit taaga ken taxum maaka laye bara
o makko e mo jaga bu hatte baxe mena xetel tige fel katando lijante mo bo chef de village jinda no im feke de fe ni ñak na koro mako marché sa def koy ndet ngel naye bo ñaana ndik ngor ka mané ko ñaan ngor ka kay jarul dem ci lamb ja ah ni jëndul crédit dugalal ma crédit kay yomb na ñun bu ngeen tolloo fii ñu ñaanal leen yàlla mën na leen musal waaye dem ba ca làmba ja neen nañu seetaan yi dem leen mbuu dik yo rek o koro maa ko ci wala xale ñaapania mo ibang a place to ten ref iliman fana saate fa den leya mi xa ando teen mi axa o xeen kaaga rek a waru fi ci wala kay fata ñaapane di bang rek ɓaato ngorgolo comme waage ñak to keni andu a fadatanga bo wiine mbi a fafanga wiine njublu on lakas ken maak jegega e i njomna te njom rek te pare wiine ndet kino kino jallik soxla of nda fiin xewte weke pare anga wana njang weke pare anga wana njang te xaalisa ñaaptel xani tarde to i mbad ke mi i njofa tige mayadan naak nda yete jaran yaga tokorina mbag ab isten mayu reɗanga faga jamano nakande mbag ab isten mayu nda dega mo mafanga sax o mafange sax o jegi naak mais kon ndigi luxox andim an me i mafrir kel koy parce que xam naa fi ñuy ngem boobu dem ca lamba ja mën naa tas te duñ àgg la ca des may góorgóorlu rek sant nag soxna yi damay wax ne soxla yi bari nañ waaye ñeme nañ soxla yi ci diine ji ak ci aada ji bala nga koo xam nga am xew bu dul xew diine ba gis taxawaay biñ la ci defal dajale nag kenn séeréer laye tok fadde keer ten moƴo jurtut keɗet kiino kiina ɓisiido ndik rek te fokatel o ga te jeg solo te Serigne Mansour a layge yo ndef kirij ñooy kirij maanaam oto bu paanoon weñ googu ñuy kii ni yëngal mais mooy jigéen ñi te it ñu ngi ko doon ci Xadija ndax yonent bi daana wax ne bu ma ñëpp bàyyee moo ma gëm te itam bi ma amulee dara moo daan financé seen alalam ci man kon mën nañoo wax ne bu ngeen ko dee def yal na leen yàlla fay a jega esfa jéem na baatere bon wetana nun ande faapu a bug pel i mbutooxiida te ɗaap bo te jaga mos a ɓisiid torsion a doon a ɓisiid eviale doon a ɓisiid xa ɗoo saxe a dalu saqo ngarne fa bik mais ke koy foge na pute neel kay deg ma buga woon ne rek soldat nga woon wala tiitaru rek ñi mag ñu baax ñoo xam ne fii den leen a xam ñoom ku ci solu nga defe ne man xaw ma col googu fu mu dem o reɗangaan dangaan ne Kaolack bo gor waak a ndoko yére ba ndetaan dangaan ne o foogeen bureau ka njofa o garanga meke soɓa den meke nu rokoxna o ndokki a jul a sax bug katiro te wat mete moof la kiino kiino jallana rooga neewanga mayanga kenu laylana góor gi Assane sallana den xeɗan rooga carin arjanna ndax maaka ndef to i mose nga de yaq bo meke i ndef na a ndetanga koy yok men i mbara sallana den ndax rooga ciya den arjanna xeɗan rooga fiyan na den xeɗan mba i mbeeca qoox ina mba i mbeeca den jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alsana ngi nii fu ñu dem denan duma fi jël parole maa i boo ngi nii waaye gaalam ak moteuram ñun ñoo ko seq bés bu ne yaa ngi mun di nañ dem ànd wur dem teer ñëwaat loolu kenn kii na jega nga no kii na waaga dam ka adduna nag xan lay me a jega jeg tolérance maanaam tiga gar o faxe bo damin mete war na day waaye faafanga mete war na day naaga naago o refa lakas léeg-léeg tiga xew a dal to ko sax o kiina ɗom watwan to ɗom kiram parce que ke taxuna yengiina ref na meen rek yaaga ɓaɓaana watu men ni léeg-léeg tiga gar naamo lay o mbuuxa faga fag i mbuuxira faga fag yaqe faga fag
parce que je kaanu ne geka ngan sax asonnil kama sonnil namo kina fuxanta kin to tulele ñal tadik o kin warano fuxano kin o fuxir fo yalum no ngetate de tamana tami ñofu dikanderum alaye ingenar ware faaf ñal tadik waranel imbal waranel fambe waranel cik ko anday li o jakata to jakata nga libta khat kilo fadada khat tadik ken ale ware war moy to nama ayo qalling ngan ñetti fan mero warta passé ñetti fan amboy warta fa ñal tadik xona nga imbas ben ñaar ñettel ba nañu dindi baas ba ina jalli coxla den ndax fa ngon wat keme ilal abad dawe adoma dan doga jegala den doga fenen tawe taysir alay tijan ni rek fanan ci dembu fanan ci tay xana bo ci amul yalla dinañu yërem yalla dinañu yërem astur kayfa tarqa رقيك الانبياء يا سماء مطاول السماء كيف ترقى رقيك الانبياء يا سماء مطاول السماء لم يصاوك في العلاك وقلا جسنا منك دونه وثناء إنما مثل صفاتك لنا فيك ما مثل نجوم الماء إنما مثل صفاتك لنا فيك ما مثل نجوم الماء أنت مثل